bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi allahu akbar laa ilaha illa allah. xam ngeen ni mbokk yi ku xeeñtu jamono ji di nga yëg ni weeru koor mu ngi xeeñ. allahu akbar weeru koor mu ngi nii di fëgg bunt yi pour ñu ubbil ko. kan moo koy ubbil? allahu akbar. mbokk yi ñu bari ci yéen yenn saa yi ñu jot na ci suñu whatsapp di ñu laaj ren ban programme lañ tëral pour koor gi insha allahu taala. allahu akbar. mbokk yi julli ji jàpp leen ko, julli ji émission bi nga xam ne ren insha allahu benn silsila lañ programmé pour def ko ci, nga xam ni fan yi yépp ci lañ nekk di ko waajal ak di ko gàttandu. ren li nu ñaan yàlla gungee leen ko ak seen chaîne bii di Tawfekh TV mooy émission bi nga xam ne ñoo ngi ko tuddee julli ji. mbokk yi lan mooy julli ji? baat bi ni nga koy dégg ci kaw émission yi bu ñëwee, vidéo yi bu ñëwee, di nga xam ni li nu préparé gën naa xóot rek. baatab julli ji noonu rek ni nga koy dégg ci kaw noonu. allahu akbar. mbokk yi émission bi insha allahu taala def nañ ci ay istixaara te dinañ ci defaat ay istixaara ngir borom bi subhaanahu wa taala jariñ na si ñun ñu koy def lu njëkk, waaye jariñ ci suñ mboolem mbokki jullit. mbokk yi bari na kuy julli booba ba léegi, waaye ndax ni muy jullee dëgg-dëgg noonu la. du nekk ay son yu ñuy def, du nekk audio yu ñuy def, ay vidéo lañ programme pour def ko. vidéo yu gàtt nag yu neex a seetaan bu soobee yàlla. mbokk yi insha allahu taala dinañ ko commencé ca sunuy satala ca toilette ya. yonantu bi alayhi salatu wasalaam nan la jàngalee li nga xam ni moo di mbiri laab. allahu akbar. yow mi nga xam ni da ngay dem ca wanag wa, nan ngay demee ca wanag wa islam jàngale na ko de. nan ngay dugg ci wanag wi islam jàngale na ko de. nan ngay nekk ca biir wanag wa islam jàngale na ko de. dinañ ci ñëw ak vidéo insha allahu taala. yow mi nga xam ni yaa ngi jóge ca wanag wa, nan ngay fexee ba booy génn ci wanag wi li ñuy tudde laab ci wàllu xabas laab nga ko ca biir wanag wa ba pare. waaye nan ngay jàppoo ak vidéo insha allahu dinañ ñëw wan leen jàpp nan la ko yonantu wasalaam doon defee. lii nag li tax ma koy wax nag mooy ki bëgg xam nan la ko yonantu wasalaam doon defee nag loolu laay wax. yonantu bi dañ doon la ñuy xool daal ñun ni mu ko doon defee ñu koy defee noonu bu soobee yàlla. nan la yonantu wasalaam doon jàppoo ba ni jàpp di egge insha allahu taala dinañ ci ñëw ak yéen. waaye nan ngay taxawee booy taxaw pour julli dinañ ci ñëw ak yéen ci ay vidéo. nan ngay jullee say loxo, say baaraam, say tuñ, sa bopp, sa yax ak ndigg ginnaaw gi, say oom, say baaraami tànk, say eel, lépp loo xam ni moo di say cër. yonent bi aslaam nan la daan def ay cëram ci biir julli insha allahu taala dinañ ci ñëw ak yéen. liqaam nit bu jullee te liqaamul ndax ak julleem day yàq wala ak julleem dina baax dinañ ci ñëw. waa ndax jigéen moom dina liqaamam déet dina ci ñëw. jigéen ndax buy julli dina wax ca kaw ci biir néegam dinañ ci ñëw. jigéen ndax mën naa jiite moroomi jigéenam insha allahu taala dinañ ci ñëw. góor bu fekkee ay jigéen rek ñoo ànd nan la ñuy jullee, kay jiite fu muy nekk nangam sangam xaar leen ñu ci insha allahu taala. waaye ba ci sax nag boo jullee ba pare lan la yonent salaam jàngale ci lan ngay wax, nan nga koy waxee, ñaati yoon ngay wax nangam, loolu yépp insha allahu taala xaar leen ko ci ay vidéo bu soobee yàlla ci biir weeru baraxlu wii insha allah taala ci la ñuy commencé ak yéen dem nag wutali nag biir weeru koor gi ba keraa ñuy ori bis bu nekk insha allahu taala ak ab vidéo am insha allah ab silsila lay nekk boo xam ni maa ngi am yaakaar ne lu mu gàtt moom vidéo yi dina romb fanweeri vidéo. waaye ay vidéo yu gàtt nag yu neex a topp insha allahu taala ba nga xam ni buñ ko defee ba pare rek képp ci ñun koo xam ne yaa ngi def dalay leer ni nii ma koy defee noonu la ko yonent wasalaam doon defee. yàlla ñu ci borom bi defal lu kawe suñ jortu, borom bi may ñu fekke ak tal te nangul ñu leen ñuy def. bala maa daaneel nag sunu chaîne bii, chaîne YouTube bii di Tawfekh TV, yéen ñëpp dem leen ngeen abonné wu ci gaaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.